أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. tey ñu ñëw waxtaane ci benn secret boo xamante ne ci turu yàlla yu mag yi la bokk mooy alxayul qayyum. xayul qayyum nag xam naa xajul sax ci benn waxtaan, waaye nag danañ ci junju tuuti rek ci loo xamante ne ñu bari dañ koy laaj. mooy koo xamante ne day toppatoo dara, moo xam lu mën di doon soxlay àddina moom soxla rek la, moo xam soxlay wërsëg la, moo xam soxlay déposement la, moo xam soxlay concours bu mu war a def la, moo xam soxlay ku bëgg borom kër la wala soxlay ku bëgg doom la. alxayul qayyum yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na fu wér mooy ismullaahil a'zam. boo demee ñetti barab yi ñuy waree xayul qayyum yëpp ci alquran boo demee da nga ko fay fekk. mën nañ cee tudd rek alif laam mim allahu la ilaha illa huwa alxayul qayyum ak wa anatil wujuhu lil xayil qayyum. kon yonent bi am na fu mu koy utiliser fu bëree bëri ay ñaanam. am na fu mu waxe sax Fatima ne ko yaa Fatima inni uhibbuki, yow Fatima man dama laa bëgg lool, maa ngi lay dénk boo xëyatee del wax yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sa'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sa'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sa'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. ñaan ba am solo la, képp ku man boo xëyee suba nga di ko wax, bu ngoonee nga di ko wax, yàlla dana la yiwalal sa mbir yëpp, dana la ko sottalal comme ni nga ko bëggee. tey dara du tege ci sa kaw loo xamante ne dana naxal sa àddina. am na koo xam ne tey tooñul kenn, deful kenn dara, waaye jamono tënk na ko ba mënutul génn, jamono tënk na ko ba mënul dem ci fameem. yooyu yëpp yàlla mën na la cee musal. kon alxayul qayyum mooy yàlla mi nga xamante ne waxuma la muy nelaw, mais gëmmentu sax du ko dab. aslih li sa'ni kullahu mooy defaral ma sama mbir yëpp, wala takilni ila nafsi tarfata aynin, te bul ma ci gàll dara. kon xayul qayyum boo ko saxowee yàlla dana yiwal ci mbir. surtout ñaan bii ma wax sànq yonent bi waxoon ko soxna Fatima doomam. yonent bi dana ko Fatima inni uhibbuka, dama laa bëgg, wallahi inni uhibbuka, dama laa bëgg. yonent bi ne comme ne dama laa bëgg mooy lim la jox lu wér lay doon, donte moom du joxe lu wérul, waaye mu ne ko deel wax boo xëyatee deel wax yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix li sa'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. muy ñaan ba am solo, boo ko mënee di ko bëri, même bu dul suba mën nga ko def ci waxtu yëpp mën nga koy def. boo toogee defoo dara yoral sa kurus yaa xayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaxiisu aslih li sa'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. léegi nag ñu ñëw ci yoon boo nga xamante ne loolu beneen yoon la, beneen secret la boo nga xamante ni pour faj aajo la, comme ni ma ko tuddee woon ci tàmbaliment bi. aajo bu mën a doon ñetti fan nga koy liggéey. ñetti fan yi nag liñ ci sart ci booy liggéey amul naa fi la, mais de toute façon na nga def njàpp lu yees. mooy na nga njàpp lu yees paq, mooy njàpp loo xam ne da nga koo jàpp rek directement nga dem toog pour def dog bi. waaw na nga toog pour def dog bi. lan nga koy def 999 fois nga koy def, juróom-ñeenti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 9999 fois. lim bi boo ko tegalee ñetti fan chaque jour nga liggéey ko, aajo boo ci ñaan dañ ne bu newoon ginnaaw aras sax yàlla dana la ko indi. 9999 ba ci ki néew kattan bu ko jàngee comme ni ñu ko waxee nii, heure bu defee 9999 mu ëf ko ci ndox naan ko, yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana ko delloo si waatal kattanam. yaa xayyu yaa qayyuum yaa xayyu yaa qayyuum yaa xayyu yaa qayyuum yaa xayyu yaa qayyuum
li ngay toog ci sa télé wala toog ko ci Facebook wala toog ko ci WhatsApp wala toog ko ci boo ko jëlee ci 9999 du dara yaa xayu yaa qayyum liggéey ci lim boobu du dara yaa xayu yaa qayyum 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 9999 ñetti fan nga koy tegaloo sart bi mooy bala nga ko def rek na nga jàpp njàppal yees nga toog amul naafila amul dara amul tamit waxtu de toute façon bis bi moom na nga ko ci def bés bi na nga ko ci def waxtu woo ko defee baax na mais yaa xayu yaa qayyum rek ngay wax 9999 nii boo ko defee incha allahu rabbil alamin aaj yoo ci fas toogal nga xool yàlla daan la ko saafaraale comme na nga ko bëggee muy lu wér lu nga xamante ni dañ ñëw nañ ko partagé ak yéen bu leen fàttee tamit di abonné ci chaîne bi parce que dara taxu ko jóg lu dul partagé li ñu xam te mu mën a jariñ doomu aadama yi mu nekk solution bu gaaw te jaare ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lu sell loo xam ne suñu islam dana ko nangu in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh